mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yal na ni yendoo jàmm yal na dégg jàmm ñi ngi nuyu suñu baay Seydou di ko ñaanal yàlla gudd fan di ko ñaanal yàlla wérgu yaram yàlla sàmm ko yàlla mottali mboolem naal yi mu naal yépp mu jëm ci làkk yi nekk Sénégal ba ci làkk yi nekk ci dindi Afrique yi yépp rawatina mbind mi nga xam ni moom la ñuy wax gàgganti te muy mbindam Afrique yàlla na ko yàlla tas mu daj ci mboolem dënd bi yépp ñi ngi nuyu soxnaam di nuyu njabootam gépp ak mboolem toppam mbokk yi ñi ngi nuyu suñu mbokk internautes yi nga xam ni ñoo nuy topp ci ngisu li nuy wax Dundub Ceddo di chaîne YouTube bi ak fépp fu internet mën a nekk rek ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ñaanal yàlla fajuk aajo ci li feeñ ak ci li nëbbu ñi ngi dellusiwaat ci suñ ñaareelu jotaay ci téere bi ñuy wax lawal askan moom lañ tàmbalee woon ci suñ jotaay bi passé kon tey dañuy wéyal rek kon ñi ngi gërëm Baye Siré ci ni mu tontoo ci laaj yi nga xamante ne ni moom moo weesu di ko sant te di ko gërëm xanaa dañuy ñëwaat ci suñ beneen laaj rek laaj biñ lay njëkk a laaj mooy lan mooy lawal askan kon lawal askan lañ bëgg nga wax ñu moom mooy lan kon loolu mooy laaj biñ lay laaj kon Baye Siré bismillah. waaw yu sant yàlla beneen yoon di gërëm ba tey Souley fas yéene tontu ci laaj bi nga xam ne bii mooy lawal askan lan mooy lawal askan waaw lawal askan nag luy law mooy loo xam ne day mag jëm ci kanam di gën a yaatu te askan mooy li nga xamante ni mooy li sos adduna bi maanaam adduna bi ñu ko dëkkee ay askan la ay askan yu bare bari yoo xamante ne ñoo fi nekk di lëkkalante ci seen biir loolu tudd dund askan yooyu benn bu ci nekk dafay bëgg jëm ci kanam waaye jëm ci kanam boobu dafay tegu ci ay charte yoo xamante ni charte yi dafa méngoo li nga xam ne mooy askan boobu kon askan bu ci nekk li lay jëmale kanam ak liy jëmale kanam beneen askan mën naa wute li koy wuteeloo mooy nit ki il faut que mu jël li tubaab di wax prise de conscience maanaam da ngay xam ne yow mii ci askan nga bokk nga xam askan wi ni mu mel nga fexe nag mu gën a yaatu ko askan nag mooy kenn ku ci nekk mën a dund bi nga xamante ni moom la war a dund te du ci am benn gàllankoor li moom mooy lii la war askan fexe ba nga xam ne ñi bokk ci askan wi yépp kenn ku ci nekk day mën a dund li nga xamante ni moom mooy dundam te du ci am benn gàllankoor su ko defee askan wi day mën a law day gën a yaatu loolu moom la ñuy wax lawal askan. Baye Siré jërëjëf macha allah tontu bi leer na te lépp fasaana lépp jaar na yoon kon ñu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla yokk xam-xam bi xanaa di wax ne rek comme ni nga ko waxee lawal askan moom liñ déggee ci sa wax mooy nan fexe ba askan wi law ndax bu ñu seetloo ne réewu nit ñu weex ñi ñoom bi ñu dañoo am fulla ba lawal seen askan ba mu dugg ci askanu jaambur yi ñoom nag niñ ko defee mooy seen mbind dégg nga
ak seen làkk ak seen aada ak seen cosaan moom lañu dugal ci réewu jàmbur yi ba fexe ba seen askan law ba dugg ci sunu xeet nun xeetu ñuul wi ba nuy jàppee sax ne nun ay tubaab lañu nun sax nu dem bëgg am ñu gëm ci nun ne maanaam boo solee lu rafet walla sax nga am lu baax ñu ne diw dafa tubaabe kon ñoom fexe nañ ba lawal nañ seen askan kon nag nun li nu war a def nun tamit mooy nu gëm suñu mbind mi fexe mu tas ñu gëm suñu aada ak suñuy cosaan bu ko defee nun tam nu fexe ba suñuy aada ak suñuy cosaan daal di dugg law ba àgg ñoom ci seen dégg nga ci seen biir askan ba ñoom it nu gëm suñu làkk wi ak suñu mbind mi ak suñu aada ak suñuy cosaan comme nun ni nu gëmee seen bos kon loolu moom wax dëgg yàlla nun Ndindy Afrique gi yépp ñoo war a dellu ci loolu kon wax ju fasaala te wax ju leer la li nga wax macha allah lu am solo la kon jërëjëf Baye Siré ñu ngi lay gërëm bu baax te di la sant xanaa beneen laaj bi ñu lay jébbal rek mooy jumtukaay bi ndax dégg nañ Baye Seydou mu wax ci jumtukaay bi mu ne da nga war a am jumtukaay yoo xam ne moom ngay jëfandikoo ngir mën a lawal sa askan kon lan mooy jumtukaay boobu la moom lañ lay laaj bisimilah Baye Seydou. waaw alhamdulilah ñu dellu gërëm Baye Souleymane ci laaj boobu laaj bi li nga xamante ni moom moo aju ci lan mooy jumtukaay wax nañ ci téere bi ne yàlla bi mu bindee addunaam si dafa jël maanaam bépp mbindeef mu teg li ci bërëb ñu la tegee ci bërëb jox la jumtukaay jumtukaay nag mooy jëfandikookaay loo xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir benn objectif maanaam benn jubluwaay kon li nga xam ne yàlla jox na ko nit muy jumtukaay boobu mooy li nga xam ne moom la war a jëfandikoo ngir dund comme ni nga ko waxee woon sànq dund bi nga xam ne mooy dundam ndax nit dafa am dund yeneen bindeef benn bu ci nekk am dund bi mu war a dund kon tamit nit bu fekkente ne wax nañ waxi jumtukaay ci moom mooy li nga xam ne yàlla jox na ko ci ay xel ngir mu mun a dund ci dend bi nga xam ne fa la nekk ci keew gi ngir mën a maanaam taxawee dund boobu dëgg jumtukaay boobu loolu la koy jëriñ maanaam kon jumtukaay bi dafa ñëw ngir dimbale nit ki ba mu mun a dund ci keew gi mu nekk li moom mooy jumtukaay kon te loolu maanaam mooy xel mi nga xam ne moom ngay jëfandikoo pour dund ci biir keew boobu waaw jumtukaay bi kon loolu la mooy xel mi mooy li nga xam ne moom moo lay dimbale ba nga dund bi nga war a dund ndax nit bërëb bi nga nekk boo ko xamul dafa mën a dund te xam-xam boobu ci maanaam xam li ngay xam ba pare jëfandikoo sa xel mooy waral nga mën a dund foofu nga nekk noonu dund bi nga xam ne moom nga fa war a dund waaw nit bu yorul xel mi nga xam ne moom la war a dundee ci bërëbam boobu dundam ci bërëb boobu du jafe du mun a nekk maanaam lu jafe lay doon faw moo yor xel mi nga xam ne moom la war a moo méngoo bërëb boobu mu nekk ngir mu mun a dund ci bërëb boobu kon li ñuy wax jumtukaay mooy xel mi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ngir dund ci bërëb bi nga nekk dund bu ñoom loolu moom mooy jumtukaay macha allah. macha allah jërëjëf Baye Siré tontu bi leer na macha allah tontu bi fasaana yal na yàlla sàmm yàlla gën a yokk xam-xam bi yàlla gën a leeral incha allah jërëjëf kon li ñu déggee ci yaatal bi nga yaatal te Baye Seydou wax ko kon jumtukaay bi ndeke du dara lu mooy xel mi kon xel mi ci boppam bi yàlla bindee doomu aadama ba tey mën na noo wax ne yàlla xel la ko jox te xel moomu nag bu doon téeméer la mën nañ wax ne rek fukki yi rek moom la doomu aadama jëfandikoo ci xel ba àdduna sosoo ba fii ñu agsi nii tey muy ci ñaar fukkeelu xarnu ak benn kon li des bëri na te xelu nit ku weex ak xelu nit ku ñuul amul li am rek mooy xel kese moo am ñoom kay danoo namm seeni xel daal di ko doxal di ci xalaat jëfandikoo xel mi ba ñoom ñu agsi fii nu agsi
nun tamit war na nag nu soobu nag ci mbiri xel ak ci mbiri xalaat ba nun tamit ñu mën a am ay xalaat yu kawe yoo xam ni danañu yóbbu ba nu àgg ñoom fi nu àgg wala sax nu dem ba sut leen loolu mën naa nekk. kon li ñu tënk ci wax ji rek mooy nun tamit nanu gën a yokk suñuy xel ndax xel mooy xël kon nan yokk suñuy xël mooy nan yokk suñuy xel su boobaa ñu mën a àgg fi nga xamante ne nii foofu lañ bëgg a àgg. kon jërëjëf Baye Siré tontu bi leer na macha allah jërëjëf. kon li lay laajal rek mooy jumtukaay bi dégg nañ ci Baye Siré wax nañ ci jumtukaay bi ci Baye Seydou mu wax ci jumtukaay bi waaye mu wax ci barab bi kon barab bi lañ la doon laaj lan mooy barab bi. waaw barab bi moom lañ doon laaj nga leeral ñu barab bi kon loolu mooy sunu laaj biñ lay jébbal kon Baye Siré bismillah. alhamdulilah beneen yoon ñu nuyu Baye Souleymane di ziar di fas yéene tontu ci laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko muy am lu jëm ci wàllu bërëb bi waaw li ñu wax sànq dañ ne maanaam yàlla bi mu wàccee mbindeef mi benn bu nekk dafa wàcce ci bërëb ba pare jox la jumtukaay ñu wax sànq ci bërëb bi nga xamante ne bii mais ci jumtukaay bi nga xamante ne mooy xel mi ngay dundee ci environnement bi nga nekk maanaam ci bërëb bi nga nekk bërëb boobu mooy lan bërëb boobu mooy li la wër li nga xamante ne lii dafa ànd ak sa dund ndax maanaam dara mënut a sotti lu dul dafa nekk ci bërëb boobu nag dem nañ ci biir kàddu gi ñu waxal la ne xel mi bu nekkee li nga xam ne mooy jumtukaay bi bërëb bi mooy jëmm ji moom moo taawu li nga xamante ne moom mooy xel ndax xel moom di jumtukaay bi moom bërëb bi moom lay jëfandikoo pour def liggéeyam kon dafa mel ni rek paaka ak la muy liggéey paaka ak li muy jëriñ paaka boo ko jëlee paaka bi mi ngi nii jëmm jaa ngi nii waaye dagg bi muy def loolu mooy njëriñam waaw loolu mooy njëriñam kon jëmm ji xel mi nga xamante ne lii moo koy jëfandikoo moom mooy solo bi xel mi nga xam ne mooy jëriñoo jëmm ji loolu mooy solo bi jëmm ji ñëw di dimbale xel mi ci loolu kon bërëb bi mooy jëmm ji te loolu noonu nekk na loo xam ne mën nañ ko dégg waaw bërëb bi mooy jëmm ji même soo seetee alam bi yépp ni mu demee nii liy yëngatoog liy yëngal maanaam da ngay gis luy yëngal am luy yëngatu liy yëngatu ñu koy yëg di ko gis mooy jëmm ji liy yëngal mooy li nga xam ne kenn gisu ko te mu yëngal boo gisee doomu aadama tey jii ci biiram yépp bu taxawee li nekk di liggéey ci biiram moom xamu ko yëgu ko waaye am na ay milliards yi mbindeef yoo xamante ne ñu ngi ci biiram di liggéey benn bu ci nekk di def liggéeyam te moom yëgu ko taxaw bi mu taxaw buy dox itam noonu la kon jëmm ji xel moomu nga xamante ne nii moo koy yëngal parce que li ñuy wax ne liy yëngal mooy li ñu gisul loolu yëngal noonu moom ba tey moom mooy nekk ci diggante xel mi ak jëmm ji maanaam jumtukaay bi ak jëmm ji jumtukaay bi moo yore mbir yi waaye jëmm ji lay jëfandikoo ngir matal li nga xamante ni moom la war a def kon bërëb bi wax dëgg yàlla loolu lay jëriñ bërëb bi suñ ko indee ci loolu moom mooy jëmm ji jumtukaay bi mooy xel mi waaw macha allah loolu daal lañ ci am. macha allah Baye Siré leer na te wax ji am na reen waaye am na kaw bu doon garab la ñu ne am na reen waaye wax ji am na kaw kon macha allah yàlla sàmm yàlla gën a yokk yàlla gën a dimbali kon li nu déggee ci wax ji rek mooy ne jëmm ji moom mooy barab bi wax ju leer la damay waxtaan ak Seydina moom mi ngi réewu tugal mu ne ma yaa oustaz gis nga sunu dëkk yi mu ne nun boo bàyyee li ci kanam li ci ginnaaw lépp dafay yàqu maanaam ñoom dañuy tegle su ma xëyee lii lay def après lii lay def après lii lay def ñoom ci programme la ñuy demee duñ xëy rek ci hasard moomu dem kon dañuy am programme lii lay def après lii lay def
mu ne boo bàyyee li ci kanam rek li ci ginnaaw lépp dafay yàqu. kon ñoom ginnaaw bi nu amee seen jumtukaay muy xel mi seen barab bi dañ koo jël li jumtukaay bi di xalaat barab bi di ko jëfee kon ñoom ci jëf la ne moo tax seen dëkk ba dafay tourner nii rek lay def waaw. kon nag wax dëgg yàlla war nañoo góorgóorlu tamit ci di jëfandikoo barab bi muy jëmm ji nun am nan xam-xam am nan xalaat yu rafet waaye li ci nekk mooy nun suñuy xalaat dañ koy wax waaw. boo gisee mbind amul woon parce que danoo dem ba nun wax mooy nekk suñu lépp moo tax wax mooy maanaam wax la ñuy gën a jëfandikoo li suñu xel di génne dañ koy faral di wax kon jëf ji dafa néew. kon li ñu war a def nag mooy yokk jëf ji mooy barab bi nag bu xel mi xalaatee lu rafet na ko jëmm ji jëfee parce que foofu dong la nasaraan yi àggee fi nu àgg tey kon nun tamit am nañ xel waaye nañ ci boole nag jëf ji parce que loolu moo ñuy dimbale. kon wax ju fasaa la wax ju leer la macha allah yàlla yàlla sàmm. kon li ñuy def rek mooy bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbokk internet yi ñu daal di joxante dig daje ba beneen yoon kon Baye Siré bismillah. waaw alhamdulilah kon gannaaw bi ñu waxee ci bërëb bi ak ci jumtukaay bi waaw dañuy wax seen njëriñ rek li nga xamante ni moo war jaam bi ngir ñaar yooyu yëpp mën a ñoom mën a ànd ak am harmonie bi nga xam ne moom la ñu war a am jumtukaay bi ak jëmm ji ànd ci harmonie loolu faw nit ki dafay am xam-xam faw nit ki dafay am xam-xam kon wëri xam-xam doon na loo xamante ni lii farata la ci bépp mbindeef waaw ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm di sàkk ci yéen ngeen ñaanal ñu ko yal na yàlla may ñu jàmm yal na yàlla aar ñu yàlla barkeel ñu yal na yàlla musal ñu ci musiba ak balaa musal ñu ci seytaane musal ñu ci lépp luy lore yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqu de yal na yàlla may ñu fan gudd wànd ak wér may ko suñuy njaboot may ko mboolem mbindeef bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam barke alxuraanul karim barke laylatul xadar ci barke weer ko mbokk yi ziar nañ leen macha allah alhamdulilah. jërëjëf Baye Siré yal na yàlla sàmm nun tamit ñu ngi sant yàlla borom bi bu baax a baax sant ko amul fu mu dooree ak fu mu yem ñi ngi sant Baye Seydou cant goo xamante ni wax dëgg yàlla amul dayo ndax moom li mu nu defal dafa rëy dafa yaatu kon sant nañ ko lool te di ko gërëm di ko ñaanal yàlla léppi xéewal léppi teraanga lépp naataange yàlla na ko yàlla defal di gërëm Baye Siré bu baax a baax ci ni mu àndee ak ñun ci jotaay bi di gërëm it mbokk internet yi nga xam ni noonu topp ci chaîne YouTube bi ñuy wax Dundub Ceddo di ñaanal ñëpp yàlla faj suñuy aaju yëpp kon ñu ngi wax ne rek abonné leen te ngeen partagé bu ko defee chaîne bi moom li ko tax a jóg rek mooy nun ñëpp nu mën a dem ci kanam loolu moo nu tax a jóg te loolu moo ne ci Baye Seydou li nekk ci moom yëpp mooy loolu mooy avancement ak dem xam nga sànq maa ngi wax ci tubaab yi Baye Seydou it noonu la mel moom bu la waxee dara li muy bëgg rek mooy nga def ko moom noonu la mel bu seexee yow dara li muy bëgg mooy nga def ko kon loolu rek la def ko ci saasi parce que loolu moo tax nuy dem ndax dañ noo tënk temps bi dafa gàtt kon nan fexe nu góorgóorlu loolu rek moo nu tax a jóg ngir xeetu ñu dem ci kanam kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla di leen jox dig daje beneen yoon maanaam ci beneen jotaay ñu ngi leen di wax ne yal na nu yàlla defal jàmm ñu yendoo jàmm dégg jàmm ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba jërë ngeen jëf alhamdulillah.
Yibeli tama nyawama ndeke jewa mumima Yibeli tama nyawama ndeke jewa mwaimima